li gën a ëpp solo ci àdduna mooy defaru mooy li nga xam ne jar na jënd moom la mag ñi daan jël seen bakkan jaay ko. gis nga jëmm ji tax ngeen defar baas bii loolu la ko sunu borom xaroote mooy defaru foofu la sëñ Tuubaa rawee góor ñëpp koo seen muy dem rek ku la gën a saf sëñ Tuubaa rek gën laa defaru ku la gën a saf sëñ Tuubaa moo la gën a defaru jërut nag yóotu parce que boo ko yóotoo àdduna rek lay doon doo ca jariñu waaye su la leere na la mi ngi ci sa jëmm foo dem foo fanaan faak moom foo yendu faak moom sa àdduna day jàkk sa àllaaxira day jàkk ndax li ñu wax ñoom ne sëñ Tuubaa bi mu fiy dikk fekk na fi lépp wala lu bari fekk na ko fi li nga xam ne ndax fekk na fi ñuy nodd fekk na fi ñuy julli fekk na fi ñuy woor fekk na fi alquranul karim moo tax ndeysaan baax gu mu baax a tax daara yu mag yi ngeen di dégg da daan def léeg-léeg mu jóg jël ab tànkam dem ba àgg ci benn dara am fa ay fan dañ koy faral di dégg dëkk yu bari ñaan sëñ Tuubaa ñëw na fi xam nga lu taxoon mu di fa dem mooy doon njukkal waa foofa ndax moom jëm moom sunu borom def na ko noo xam ne fu mu teg tànkam nu róowut ak fu mu tegu tànkam loolu la sunu borom def ci moom. léegi nag muy def léeg-léeg mu dégg ñu ne daaray Longoor Mbay mu dem fa ca daara ja daaray Ngiij mu dem ca daara ja kër Xaali Amar Fall mu dem ca daara ja ca Keen mu dem ca daara ja fenn fu nekk mu di fa dem ba Bargny gii ba Kayaar gii fenn fu nekk am na fa jullikaay loolu nag firiwul dara lu dul ki war a dikk jamono te war a yilif lépp te fekk mag ñi doon ko tàmbali mu ñëw war a mottali sëñ Tuubaa moo nekk ci njobaxtal la moo mot lépp waaw inna lasi min al ilahi xustu xaaba anil kawni wa fihi fustu loolu tax mu naan suñu borom da ko defal loo xam ne amul ci jamono yàlla li mu ko defal mooy daf ko dajale lépp nag mu téye ko ci ab loxoom suñ ko mënoon a misaal dañ naan ni ab yónent mel ci aw xeet noonu la sëñ Tuubaa mel ci Sénégal noonu la mel ci nit ñi ñuul noonu la mel ci diine lislaam bi fi mu nekk bi at siwal islaami bil islaami wa ubtu xaaniman bila manaami bila malaan sëñ Tuubaa nee na lu dul lislaam dama koo jaay jëndee ko lislaam kon lislaam ji ñu nekk sëñ Tuubaa daf koo jënd ba mu jar ni mu ko jëndee lu simple la lu neex a xam la mooy daf koo jëndee ak jotam ak bakkanam lépp loo xam ne bakkan daana ca fekk nit def na ko ñàkk ci bakkanam sëñ Tuubaa def na ko waaye yàlla bëgg mu ne fi waaye fi ne bu fekkoon suñu borom nëmbut mu ne fi kon ba nëgë ni dañ naan sëñ Tuubaa moo woon wala Xaadim Rasul moo woon waaye nag sëñ Tuubaa ku neex la sëñ Tuubaa ku am solo la ku neex a bëgg la ndax day jàmbaar ku baax la ndaxte xoolal moom dafa raatale mboolem ëtt yi fi nekkoon ci wàllu diine yépp sëñ Tuubaa xamoon na ne sunu borom dina ko boole ak ay noonam waaye ci diggante bi mu fi nekkee ba ni mu fi bàyyi ko mus sa jote ak nit ku ñuul loolu rek doy na njàngat mus sa jote ak nit ku ñuul ñi ko doon boole ak tubaab bi ak di bind lettre di ci sonn pour bëgg ñu jëlee ko fi pour bëgg mu ñàkk li mu am pour bëgg ñoom seen gis-gis rek la daa xam ne seen gis rek la ndax dañoo jàppoon ne booba su fi nekkee ak ñoom xëy na seeni pénc danañ ko ñàkk wala danañ ñàkk seeni njaboot te fekk ne moom ndekete dafa ñëw rek ngir kenn ku nekk la nga nekk mu defaral la ko ba mu baax mu bàyyi la ko moo tax mbaax gi sëñ Tuubaa baax du ma ne xaw ma fenn waaye du ma ne gisuma ko ndax wax dëgg sama gis-gis gàttu ndax Sénégal rek la am waaye xaw ma ci l'histoire mbaax gi mu baax ginnaaw bu fi yónent bi indee mbaax googu ba pare gisuma ci jamono ku mel ni sëñ Tuubaa gisuma ko ci jamono su ma gisoon nag naa ne la ku mel nii gis naa nag ñu koy roy ak ñu koy topp ak ñu tàmbali lu mel ni lim tàmbali woon waaye tàmbali àggale moom saa bu amee rek yàlla la neex moo tax sëñ Tuubaa yàlla da ko far ci fu bare moo tax diine dama naan li tax man diine neex ma man Xaadim Njaay li tax diineem neex ma mooy lim neex sëñ Tuubaa li tax ma xam ne yàlla dëgg la mooy li sëñ Tuubaa wax ne yàlla dëgg la li tax ma bëgg Rasulullaah xam ne ab yonent la mooy li sëñ Tuubaa nangu ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab yonent la su dul woon loolu fekkuma ko fi kon du ma ko gëm du ma ko bëgg
du ma ko topp lu diine rëy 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 lu mu fi tegoon ci suuf rek ma teg ko ci suuf dara waralu ko nag lu dul doy gu ma Sëñ Tuubaa doy nattukaay ci lépp moo tax diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu balaa dikk laa yuhmadu mooy lu nit ne di ca sonn bay boo nga sonn ci bay boo nga def ci lépp sunu borom du ko gërëm yaa xam nag ndax loo ciy wut ca loola waaye moom nee na ku bëgg li nga nekk sunu borom gërëm ko nekkal ci diine lislaam mettiwut seetlu leen rek fi ne ba ñu jullee géej léegi suñu bopp lañ nekk te pourtant yàllaa ngi ci nun de fi ne am na ñuy nelaw ñoo xam ne bañ jullee ca 9h wala ca 8h ñu ngay nelaw te ñu ngay wuti fajar am na ñooñu dañuy nelaw ba mu naaj te fi ne booy nelaw noonu ay malaakaa ngi téye sa jëmm ji ñi téye pax yi ba dara du ci dugg ñi téye dàngam ñi téye xol bi ba du taxaw sonn ci yow ba ngay battar ñi ko rek te pourtant am na ñoo xam ne ngay nelaw ca armeel ya ba nga juddu ba nëgë ni ñu ngi naan la diwa ngi woon fii da ngay dem ak armeel ba raaf doo xam ci lu mu nekk yi ngay yëngatu di ci góorgóorloo ndax loolu mën nekk réservoir loo xam dañ ko la koy réserver dañ la koy réserver foofa nga di ci coppati ba barsàq amul kenn ku ko mën ne loolu mën na maa garanti kon yërmande yàlla ak mbaaxu sunu borom ma fi nekk waaye li nu war kon ñu góorgóorlu xam ne Sëñ Tuubaa ku góorgóorlu ci diine lislaam ji moom nga jàppale Sëñ Tuubaa dañ koy jàppale ci lislaam da nga koy def physiquement def ko verbalement di ko wax di ko doxe waaye rek bañ a doxee nii jamono di doxe ñun ñëpp xam nii jamono di doxe ne dara baaxu ci ndax ñoo ngi nii ba su seen ma wax barki démb laa ko wax ci télévision ma ne bokk na ci li ma gën a naqari fi mu nekk mooy jël ak xasida naan nañ ko jàngale politicien dañ leen waxante dëgg dañuy jay suñu bopp rek bëgg Sëñ Tuubaa gërëm bëgg Sëñ Tuubaa nanga barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu Sëñ Tuubaa toogoon fii yow nga wëlbati ko naan xasida gi nañ ko jàngal diw sàngam mais bésub keroog waxuma la moom doo def mais malaaka yàlla fàdd nga de moom mi ne woon bàyyi leen suñuy wax di jàng xasida ngeen di bërëxal ku bërëxal malaaka yi dañ lay bërëxal ca sawara ngay jël xasida gi nag wëlbati ko dem ci nitu ko àdduna kuy wut àdduna képp naan nañ ko jàngal xasida gi jàpp na yaa ci nekk dangaa def loolu mënal na ko dara la ko mënalul te gis nga àdduna ku yebu tey gis nga yàlla bu nit ñëpp àndoon maase ne lii lañ bëgg te yàlla bëgg ko kenn mënut a tax mu am nañ leen dal ñi ma ci gën a jàppal ak jàpp mooy sama bokk taalibe murid yi ndax loolu dafa rafetul de dem fu ñuy manifester nga teg ay lal naan dañu jàng xasida lu mu fóoti yaqul lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka anil akdaari billahi saara yi yu xaatibu ni maa xiddali bim daxannahu madiyaan ajiban mufhiman faiqar rayi ñaar yooyu nekkal xaadimu rasul yàlla wax ko mu nekk xaadimu rasul mu ne ko wayal ma rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne faraxtu bi xidmatin la sani laha min alximin laysa alfani mu ne bégal naa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bégal sunu borom ba sunu borom wax ma ne ma ba rasulullah wax ma ne ma li nga defal rasulullah kenn dootu ko defal góolu ti ko naan nañ jàngal diw mu miitoog nañ jàngal na boo ko jàngal mu miit dafa tax ki nga koy yéene dee du tax mu dee de parce que dangaa jël ngajjukaay dóoru ko fu ñu ko soxlaa woon xasida loolu ko tax ko jóg xasaayid defar nit a tax mu jóg xasidati faqat xasaayidal kiraam la Sëñ Tuubaa wali taxudu abadan Sëñ Tuubaa ne sama xasida yi gën a kawe xasida yi mboolem gaa yi baax ci fi nekkoon te day faj aajo dangaa def loolu aajo àdduna taxoon na Sëñ Tuubaa jóg bu fi jógoon kay kon mu xëccatu biñ ne ko léegi dañ lay fal nga nekk sëriñ aweef mboolem li français yi lépp yow yaay nekk sëriñ bi mun leen déedéet ñu ne la yow lañ bëgg moo gën ñu jël la teg ci kanam nit ñi ne yow lañ fi teg tey mi ngi nii ñépp ne Sëñ Tuubaa yaanuy moom loolu rek la bëggoon te am na ko li tax mu am place bi mu am Sëñ Muntaxaa ngi nii seetlu leen sëñ bi fan yim liñ koy wax xuloo naa ci ak ay nit te ay kilifa lañ de barkeb Sëñ Tuubaa ndax àdduna dalay jàpp ba dootoo ko tey àdduna baaxul nga defee ne li nga nekk dëgg la te barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke du dëgg barke Cheikh Ahmad Bamba du dëgg da ngay toog ba mu yàgg rek nga gestu jàpp ne def nga dara ay Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa dafa war a wax looy wax
day dem ca kenn ko bàyyi leen li ngeen def du ko def de ab sëriñ loolu du rôlam fii du république islamique fii laïque la nañ leen bàyyi suñu caxaan yi ñuy def ku ne nag faral ku la neex jëlal sa carte dugal fu la neex àndal ak ku la neex yuuxul ba doyal waaye nag liñ fi am moom muy sëñ Muntaxa xasida yi waaye nañ na ko fi baal ba nga koo xam ne ki day santaw santam toog ci digg réseaux sociaux yi nga xam ne ba ëllëg si biir bu ko ay doomam gisee xam nga day dem yàgg politique day xewi da ngay rus parce que dama ne leen man dara def ma ci safu ndax 2012 ñëpp xam nañ ci diggante ñaari tur yi am na fi waxtaan bu ma waxoon dañ koy déglu ca benn restaurant ci Siin dem ba mu yàgg lu am ko ne kii fan la dëkk ñu ko kii dëkk Sénégal tey ñi ma ci xam su ma toogoon fii di ko lim am na ci ñoo xam ne dañ ma woo téléphone ñu ne ma waa yow suñu xam nii nangam ak nangam wàcc naa sama ci rajo bi ñëw am ñu ñëw sama kër ne dañoo defoon ne bu ñëwee dañ lay jàpp man leen ma wax dama ko wax ngir yàlla rek bi ñu fi jàppee Cheikh Béthio kan moo ci yëkkatiwut aw la am kenn ci Sénégal man seul te kat parewuma ko damaa dem ba toog ba bëgg a def émission parewuma woon loolu de loolu lañ tuddee lisaanul xaal rek ñu film ma dem wax la ma ca bëgg wax lépp daane leen nag sëñ Saliou fi nekkatul rek te olof nee na gaynde dee nañu neet noote sell ba noonu laa ko waxoon keroog bu fi sëriñ Saliou nekkoon lii du am te billaahi boo léegi yow mal xiyaam sëñ Saliou du ko fekk buntu aljanna wan ko ginnaaw moom mbooloom te boobu neexut a wax de moo tax bu gaa yi di wax lii ay raxasi rek la ñuy wax am na ci ñoo xam dañuy wax rek pour bëgg ëllëgët si biir bu kii toogee faale leen am ñoo xam ne dañoo am ay problème seen gën a bëgg ko régler dañ leen bàyyi suñu caaxaan yooyu loolu doxul murit caqub or la murit ak murit du alali baadoo la suñ fa loo ko waxoon doole ji ci murit baatin bi ci murit rafetaay bi ci murit bëggante gi ci murit def lu baax gi ci murit jël alal ngir jëmmi suñu borom nga def ko ci yoonu yàlla gi nekk ci taalibe bi murit ñu dem ba benn bés wala benn moment nga bëgg koo yàq pour la ku mënta xàmmee ñaar yooyu nag sëñ bi daanaka jërëta ngay doon murit ak murit moom dama man daka jekk ca booba laa doon wax ne man sama carte sama murit fekkewu ko bu ñëpp ne woon tey jii nañ bàyyi kii sëñ bi ne kii la àndat ma ànd ak moom man foofu laa nekk ku nekk nag yaa ngi jaay sa murit saadix man xaw ma murit saadix buy wan ginnaaw xalifa sëñ Tuubaa xaw ma ko de loolu mu amul ci dictionnaire murit mag ña fi ne woon bu sëriñ bi masaan ne nañ leen dem xare ñëpp ay jóg léegi takat lu ne sëñ bi def na ko fi ndax sëñ Tuubaa dafa nekkoon ab jullit ba noppi nag nekk patriote ndax weesuwul bëgg sam réew tubaab yi koy jëlëb xaalis di leen jox pour lan te xamoon na ne ñoo ko noonu te mu jëlëb xaalis di leen jox tey jii boo day déggee ñu ne sëñ Muntaxa joxe na ci accident bi nag ma waru ko woon a jox parce que dafa lii parce que dafa la joxu leen ko de ay njabootam la koy jox ndax sëñ Tuubaa moo yëf Sénégal benn shérif benn mu xaddama ma ko waxoon ca wërëso gi bàyyi si Ahmad Tidiane dama faa xëy gis xar yi nekk ci marché bi di wëndeelu rek di yàq rek am ko ne waa ji de cerno bi de nee na xaram yii li muy yàq li muy jaamu yàlla ko ëpp doole ma ne yàq ni mu toll fa sunu borom kooku de dinaa ko xam daal di wàcc ci école boobu maa ngi fay jàngale waaxu rek jëm këram bi ma waaxoo bay romb ndeke mi ngi toog nii ci koñ bi mu ne nekk ci sama kiiwu caay ji téye daane ma yaa xamadi booy dox sa kër sëriñ da ngay sol say daal ma ne ko maa ngi jéggul daal delluwaat ginnaaw summi samay dàll loolu mooy murid bi ma summi samay dàll àgg suuf nuyu ko mu ne ma lu doonoon say tànk te loolu la ma njëkk wax de yaa xamante am na gone tey ku leen ko waxoon tey dañ lay fil wala ñu ngeen dem seen yoon déedéet ma daal di toog nuyante ak moom ne ko dama fi ñëw man maay oustaz boobu oustaz lañ may wax maa fi ñëw ngir siyaar si la waxuma ko nag lee ma dégg waaye dama fi ñëw ngir siyaar si la boobu sëñ Aliou Mbacke kii xam na sëñ Fallou Mbacke boobu ñoo fa bokk nekk rahmatullahi alayhi ma delluwaat ci kër mu ne ma kon da ngay delluwaat ba beneen bés nga dellusiwaat daal di may wax bés ba muy dellusi bés boobu arrangé ma mooy yor-yoru alxames ndax boobu jàngalewu ma jógee fa yor xasida ko Minanul Baaxil Xadim Minanul Baaxil Xadim xasida baraani baaxi baraani ma jël ko dugal ci sama jiba bi ma dikkee nuyu ko
fekk fa keneen ku fa nekk ku sant li ab sëriñ la mi ngi lal ab der toog jublu penku kee toog ci pegg ma nit ma ñëw toog ñun ñett ñu bokk séq der bi mu daan ne ma na nga def ma ne ko maa ngi fi mu daal ma lii nga yor lu mu doon ma ne ko lii di xasida la ma ne ma jox ma xool ma jox ko mu ubbi ne gaa yi liiraat daal di koy jël teg ci dënn bi teg ci jëbi teg ci dënn bi daal ne ma danga koy jox àddee ma ne ko jox naa la ko àddee mu daal ne ma gis nga ñun yéen murid yi mu ne ma yéen murid yi da ngeen di wax ne sëñ Tuubaa suñu sëriñ mu ne ma xanaa xamuloo ne sëñ Tuubaa fi ko yàlla yéegal kum neex kum neexul ku xam ku xamut mooy sab sëriñ ndax dafa tiim ñëpp loolu la ma wax loolu rek laa bëggoon wax moo tax ma indi histoire bi doon moo laa doon naan Sénégal sëñ Tuubaa yàlla dafa dajale lépp teg ko ci njobbaxtal la loolaa tax foofu lay tuddee mu jaddi loolu tamit ngay xamee dimension sëñ Tuubaa waaye su fekkee dafa ràngandoo ak sëriñ si nga naan sëñ Tuubaa moom ci sëriñ si nii déedéet la sëñ bu xaar doon wax ne sëñ Tuubaa amul morom mu ne moromantewul foofoo gën a baax kon sëriñ Tuubaa bi mu ganee jamono fii diggante Bawol gi diggante Saalum gi diggante Kajoor gi xool leen amul duggut ci université su ma fi xamee fu mu fi dem de mooy gànnaar dellu siwaat te mooy dem fa jaale jël sëñ Mamar Anta Sali Mbàkke ña nga xam ne dañoo séqoon ak tër ak wérd muy wérd xaadir mu bàyyi maam sëñ Dam Abdourahman ak daara ji dem fa dikk gànnaar xoolaale fa kaggu yi seen téere yeeg seen yooyu bi mu dikkee gis ngeen silsilatul xaadir yooyu bi mu taalifoon ndax daa fekkoon néeg sëñ bu soobee ñoom yoroon xaadir sëñ moor moomu yor xaadir ñu ci bari ba wirdu woowu sax sëñ Tuubaa wéy na di ko joxe ba ni mu ñibbi si géej ba ci wirdu Cheikh Ahmad Tidiane wii kon sëñ Tuubaa sëriñantewul moroomantewul ci jëriñ ndax ab sëriñ du jël aw wirdam di ko jël moroomam sëriñam ndax kon su boobaa su ma joxee sa wird kon dama lay yokkal say taalibi kon ay taalibi tax ko war a jóg waaye bu ab taalibi jógee lam bëgg ca digganteem ak borom te ab sëriñam amu ko ca sëñ Tuubaa koy jëlee fa sunu borom jox ko te bu ko jox da koy jox sëriñam mu jaar ci moom mu jaar ci